koy door rek l'observateur mi addu ci xëtam wu njëkk ci njëgu dund gi le coup tordu de la baisse des prix loolee moo di titre bu l'observateur maanaam jafe-jafe yi nga xamante ne wàññi yenn njëgu genn yi ñuy jëfandikoo lu mu mën a indi ci jafe-jafe mesure chef de l'État yi ak itam li nga xamante ne moo di indice de confiance au ménage yi Sud Quotidien opposition frontale au régime de Macky Sall maanaam ci ku jégi Sonko moom daal instant yi taxaw na tem ngir jàmmaarloog ki nga xamante ne moo di Macky Sall ci xëtu njëkk bu yéenekaay bi di Le Quotidien ab waxtaan wi nga xamante ne yéenekaay bi seq na kook Mbaye Ndiaye di directeur structure APR moom Mbaye Ndiaye mu ne Macky Sall moo di seeni candidat ci atum 2024 yéenekaay bi di enquête or bi ci Sénégal une affaire qui roule maanaam mbir mi nga xamante daal mu ngi dox beneen yéenekaay di source a teg ci xëtam bu njëkk ab waxtaan bi mu seq ak ki nga xamante ne moo di Mamadou Thior ci jàpp teg loxo gi ñu teg loxo Pape Alé Niang bu yóbbu ko ci kaso àdduna itam ci assise de la presse grille salariale maanaam peyooru taskatu xibaar yeeg ñi yëngu ci wàllum tasum xibaar ak ni ñu war a tabbee directeur général yu média public maanaam ay RTS Soleil ay APS ak yu li mel beneen yéene kaay di le journal Tribune ñu ne Idy dafa bëgg a wutu Macky Sall boo mooy nag jafe-jafe dana dox seen digg fii ak 2024 le clash est inévitable beneen yéene kaay di l'info 2024 la mu war di feeku nag moo di fanweeri million weer wu ne libération mbirum jeune ndaw soosé nga xamante ne dañ ko faat te ab camaradam ki mu bokkal daara ca Thiès faat ko M Samb noonu lay wuyoo juróom benni at ñu ne dañ ko suul te fekk ni faatoogul woon bés bi le jour Qatar 2022 Mané la part du Lion Sadio Mané moo fës ci xëtu gu njëkk bu l'observateur ñu ne marqué na lu toll ñaar fukki bit ak juróom ñaar fukki passe décisif ak juróom liste ba ñaar fukk ak juróom benn gaynde yi nga xamante ne war nañ ko fësal tey gii nii yéenekaay bi di record moom itam mu ngi addu tey ci contrat bu Aliou Cissé bi nga xamante ne prolongé nañ ko yokkal ko PR-am lépp ci contrat bu Aliou Cissé mën nañ koo lire tey ci yéenekaay bi di record yéenekaay bi di stade listu gaynde yi ak yu Pays-Bas ajuma gii nii Cissé ak Van Gaal moom mooy entraîneur bu Pays-Bas door seeni coupe du monde sunu lam lañ koy jeexale ak LAC 2 ñu ne ab adversaire bu doy waar la pour daje ki nga xamante ne moo di